adun fengo fe me yalon ko amanke tognati lepp lo xamé du dega abe bola gambia di ngol bulu muy joge ko ci domi gambian ci ndesson nawol mo honorable mama kande mo ne ko nam kabri ñilu siita mo ne ko bes ki jote kabri ñilu siita bu ñi toge be legi ngamira foreign forces wala be gambia kon bu yemel li soldat yi ñom ñoo fi nekk be legi soldat yi dekk jambour soldat yi dekk jambour ñoo fi nekk be legi mam problème soto mu ne mom amul ci problème pour ayala on security nati dola odula alafta la gambia kon e dunia kon mom adaba boro fu mu ndi jele no ko tankay ak fu ko mu ndi ici pour mu ago mom honorable mama kande mu ne mom yo na nekku ci bari fanan ka foreign forces ka checkpoint all mount ndola banko kon adalilo muneti waye muy jël nak ay foreign troop muy wala nay def ci sun checkpoint yi lolou bon façon dalil kabri ñi la ta ñay mo jël le fana fo ñi ko no mu ne bi ñi ñëwé fi su ñaata ndaw la gay ré ci biir fo ji fol manke banku di ngol ci bak xana ñu ñu do mi rew say kan na mol muta janké arrest ke sama fo sénégal ke bouté jé ñu jé suñ do mi rew yi di len arrest yo bu len ko sénégal di len amun ta ko gambia manke ala fan sun bankote mu yebel ni gambia du rew bopam ñimbe gambia di ngol yaaké dé mu ne li ñepp ñun ñoko def say nga tutan tol bul mu ne mbir bi nak dess na suñ loxo allah da nga continuer teng bu ne gele bo ngeen ñu continuer ni al make mama kandela mu ne deful len ko mom honorable mama kandela bari tuma do ni bata nata way mu ne gele choono ñewna ntol bele baaje la mu ne ñun yeb dinañ ko fess ni kairo nata mu ne bu ne gele jamm tamit ñewna ntol bele baaje la ñun yeb dinañ ko gis adu ngamira ntol mel bi jang mu ne xamna le ñun ñu fi nekk tay momo ku nekk alafta kairo la bu gane jamm momo ku nekk alafta ñaato taal bu gane jëm kanam nawole mira as from now kabo bila joge ko bes ki tay alingante city du jego taka suñ diga pour baro la tatam mu ne pour baro tatam maje mu ne mo ngi ko le nga moy ko abe si bola nak way mo ngi ko ya ka da fay jendal ko ala di mo wole be na la next mu ne mo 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 moy ni next aka si bole mu ne ko ya ka da fay jendal janni abala di mo mira la mu ne bala mu hela domam anyanta fa mira la folo wala ni hela ko pa mo si bopam ala man saya bantale mu ne mo buram jehna na son ta banta mu ne ko ne gene nanguna jena na man son abanta bu fa ye itamit jena ni ala son ta bu so be ya ali nga ñoo muta mu ne nañ dem jappalan mbe na diamo dan na jang mu ne mu ngey amale fi waxam because kan do war tawe mu ne ta na di metti na manke du woti way bu ne ko don lolu bi ndol be mom mo ni ci la fando ci ta mu ne bu ne ko don lo ku ne ka di dalay yebal ku ne ka di nga am sa present ibe futano la mol ma nyame pom ni ngay ay gesi sa waj ndela politiko mbuka toñe roke de mune mo politika mbuy toñ dinde adu mbuka kuma la mo kan satara kuma ken sendem duy jinn nit kamil wahi kala wala ngame ngomen fo mune mo lu mu ndi wax rek abi so sorin xamal ne lu am la lu debul because mam pare gambia di ngol nene la hani domande mo mune mo be bu wuda na domi gambia ni demu jega aman jari ñewola mune mo lu jaralu to man la fi fan ya fo la gambia di ngol hani domande aman jari ñewola mu ne lu jaralu ko ñim banko mu ne suuf si nga ñin doron ne soto de mu ne suuf si rek lañ am de gambia di ngolu mu ne domi gambia nga wol doron ne soto ñoo rek lañ am de ni ngey buña buñ len fonké man ñal na fan ya fo laali kon mo warta na domi gambia ni nga banko buña mu ne bu ne gele ormal na suñ suuf si man ñal na kata la fanka mo neene mu ne kon warta na nit parce que até na fala mune kon lolou ko ñari nda adun at aman jare nte mune kon lolou dara ko da ali nga ñew muta kon nañ jappalande nte be men katakan mune mom lim ne ka di gor gorlu aman ken na fulu si wat mune nepp ne ala lampu bari de bari ni mo koy ko opposition te do ko kenol ni ko waxe le opposition nepp di liggey du muna liggey wala du muna liggey kande ko amanke toñat wa kon rek kon kande ko mune ko asiyata adoyata mune bari na tutina nga katab ñim bankoy mune mom tra yalla su bu moy dega adu mbé continue la ka kata ñim bankoy te dina continue di jappale rew mi because nga ñen doro ne sof da mom li rek la amal rew mi te inshallah te mune inshallah rabbi musolu mune jigen ni falindiro be kelal de mune me ce ko dina am de bi ni data basse ma fangola mune tay bo de me bori basse musol be keta kam kembu janilalti mune jigen ni ñaar de xere la ka ci kel
ibeke ta kam kembu janalat men ne manke ñim banko ko am sun rew gambia musol muna jigeni gambia sa ngi tole ka fuurol dara wulo kono legi ñom ñoy dem bis dama ay fuur ci ala gi kembu jano di la ka keri anene manke ñim banko ko muna li dem su da am na ye president wo waw amang wolu je muna president bi mu da gis jigen yoy ana la parti molu ak patien bari wo musol ka men struggle ka ka men hosul muna jigen li day foratu nonu ke nati basse ke jori ndi wanu nati di dalasi ko ni ma ni ma jo ni projet ko nata ita sotol ndu mu ñu ñew di len nati len jël sen hal ci kembu yoy di len forta ñu jël wol ko ye bari faale soto gambia di ngol kan ñom ñu ñom day ñëlem do bi gambia surtout ndam musolu surtout suñu jigen ah gambia ali nga ñi jibe ba ah mu ne war nañu sé la dal ñi assalamu alaykum